dekkowoon. Ñu góor ñi am na ca ku ñu wax sëñ Habibou Diop, am na ca ku ñu wax sëñ Diabel, am na ca ku ñu wax sëñ Cheikhou. Sëñ Habibou Diop moom nag bis sëñ bi daf ko woo ba mu ñëw mu ne ko demal ca sa baay nga ànd ak ku ñu wax sëñ Massamba, bokkut ak sëñ Massamba mii ñu miin. Bu ngeen demee ngeen ne ko lu mu yoroon ci téere te daan ko jëfandikoo na leen ko jox ngeen andil ma ko. Góor ga daa bari woon i téere loolu ndax daa jëfandikoo xëy na lu jëm ci wàllu nasaraan. Ba mu demee mu dajale téere yi mu bari lool ñu andi ko. Ba ñëwee sëñ bi ne leen dikk ngeen, ñu ne waaw. Mu ne ana téere yi, ñu ne ko mi ngi nii. Mu am fu mu leen yabal ne leen bu ngeen demee ngeen toog fa te xaar ma ma ñëw. Bañ demee toog fa di ko xaar mu ñëw sëñ bi bi mu ñëwee ne leen ana téere yi, ñu sotti leen ko. Ñu sotti ko mu di ko xool ba agsi ci wenn këyit wu ndaw daal di koy yëkkati ne këyit wii de maa ko bindoon bu yàgg. Loolu rek la leen wax, xamuñu ba xam këyit wee taxoon mu yónnee téere yi wala déet. Waaye neen loolu rek la leen wax ba mu koy yónn. Ñu am ay fan sëñ Modou Anta Gueye ñëw fa di siyaar si. Bi mu ñëwee bi mu nuyoo sëñ bi, sëñ bi dane ko mataa jiixta mu ne ko ci digg bëccëg. Mu ne ko min ay makaanin nazalta, mu ne ko kër Massamba Thiam. Mu ne ko lu tax ma lay làkkee arabe nga di ma tontu ay wolof. Mu ne ko bu ma nekkee yow maag aw bëy ñoo yem dootuma xam dara. Sëñ bi ne ko lu tax, xam nga lu tax ma la doon laaj téere ya. Min ay makaanin mataa jiixta mooy kañ nga ñëw, mu ne ko ci digg bëccëg. Min ay makaanin nasalta, ci ñi ko xamut dane ko ban bërëb nga bàyyi ko. Bi mu ko waxee loolu ba nag ne ko xam nga lu tax ma la doon laaj téere yi. Sëñ Modou Anta Gueye ne ko damaa xam ne boo ma ko laajee war naa la koo jox waaye xawma lu tax ma di la ko laaj nga doon ma ko laaj. Sëñ bi ne ko li nga doon def de daa mel ne dangaa jógoon di rëbbi rab boo xam ne am na ku jóg ca fajar sox ab dibeem dugg àll bi rëbb rabba ba jam ko fees ko toj ko togg ko taaj ko nga xam ne jëfandiko képp moo ci des yow nga jël rab nga jóg fas yéenee rëbbi rab woowee nga xam ne am na ku jógoon ca fajar ba rey ko. Ne ko li nga doon def noonu la mel daal di dugg ci biir génn xasida gu bees tàq gu tooy xib mu yassara lii mu yassarul asir maxtaaruhu liya bi la machine daal ko koy jox nga xam ne nee na li des ci ak dundam xasida gu gii la daa jëfandikoo. Loolu liñ ci déggee mooy kon lii maye lu baax fi ñu toll nii mooy xasida Serigne Touba yi. Massaa woo sëñ Massamba itam ne ko jàngkat yi de damaa bëgg ñuy jàng si fajar ndax rasulullahi mii borom jàngi da ko bëgg di déglu si fajar. Daal di génne fukki dërëmi ngurdu ak ñaar ne ko nañ leen ci wutal mbub bi sedd. Sëñ Massamba ne ko damaa bëgg lii des fi te man ma dem fàggul leen ko ci sama xaalisu bopp. Sëñ bi ne ko xam naa ne man nga ko waaye damaa bëgg bu ëllëgee buñ leen di fay fayaale ma. Mu dem jëndi ko ba mu ñëwee fajar ga njëkk a ñëw di jàng dañoo jàng ba noppi sëñ bi ne leen dikk leen noppalu. Bi ñëwee mu jox leen cere joo xam ne lu mel ne ndawalu ganaar moo nekk ca kaw ak lu mel ne war mesela. Bañ jógee bay dem mu ne leen dikk leen ñu ñëw mu ne gis ngeen xóot soosu ci nekk. Ñu ne ko waaw mu ne bi ngeen ñëw la fekk rasulullahi teg ci loxom ba di ko teggi. Dama leen koo bëggoon a wax ndax ngeen xam ni ngeen koy jëfandikoo. Ñu daal di dem jëfandikoo ko séddoo yaxe dikkaat ne ko mbàkkee de dañ laa bëgg a sant ndax li ñu defal yow rek yaa ko man. Mu ne ana nu ngeen bëgg a sante. Ñu ne ko xanaa di jàng sa xasida yi. Mu ne bismillah sëñ bi bu daa jàngalu xasida tënk ba rek lay wax. Mu daal ne la ilaha illallah muhammadur rasulullah. ñu tàmm di jàng xasida lillahi rabbi lasi xad jaada lii bi huda ku lii xadiman li man taqdima wahida. Bañ jàngee ba agsi ci allahu rabbun jalilun malikun ahadun barrul latifun karimun lam yasal samada. Sëñ bi mel ne ku tàqaliko sagom daal di dindi kaalam yi. ñëw ne leen baamu leen ko ñu baamu ko mu ne leen baamu leen ko ñu baamu ko ba muy juróom ñeenti yoon. Mu dugg ci biir génne biteelu sikki bu mag boo xam ne sëñ Issa Dienn moo ñëwoon ca fajar ga jox ko. Nga xam ne ba mu ko koy jox sëñ bi nee na ko Issa kon sikki dana nekk ci biteel yu toll nii. Sëñ Issa ne ko maay jënd yu ndaw yi di ko ci sotti ba mu toll nii. Biteel boobee la sëñ bi jël fekk leen fa ñuy jànge kenn ku ne mu yëkkati sa mbubu sotti la ko ba nga yëg ne sotti na la ko ba ñëpp daj biteel ba jeex moo sànni sëñ Massamba for ko. Sëñ bi toog di déglu ba noppi mu ne dikk leen noppal ba ñëwee mu ne xam ngeen liggéey boobu ma leen defloo nu mu demee. Ñu ne ko ñun day mbàkke pëstéef beeg bëgg gi rek ñu ci bàyyi waaye xamuñu ci dara. Mu ne loolu doy na waar di waaye xam ngeen janaaw. Ñu ne ko waaw mbàkke. Mu ne xam ngeen laaf ya. Ñu ne ko waaw. Mu ne ndax xam ngeen dunq ya. Ñu ne ko waaw. Mu ne ndax bokk nañ ay tur. Ñu ne ko déedéet. Mu ne noonu la demee man mi ko wax maay njanaaw li yéen ñu koy nett li yéenay laaf yi ñi koy déglu ñooy dunq yi sax leen ci loolu fuñ jëm ànd.
dañu ta ngeen xamne li ngeen wax fu ngeen koy waxe ti mang ci seen biir donte ca ñak bala ku ñew fekk ma masaam bisit ñu jang khasida muqaddamatul amdah ba ci yabussum ti dahi jumlatan hasaha an-nabi min an-nafhi wa huwa al-bahru sul-jalbi wan-nafhi señ bi ne taxaw leen ñu taxaw mu ne ñariñu rasulullah sallallahu ta'ala alayhi wa sallam de bu doon fukk la benn bi rek lañ jox yahudi ak nasaraani ñu bew ba diko tassar tassare waye juroom ñent yep mang ca wagam ya mom yonent bi sallallahu ta'ala alayhi wa sallam xam ngeen luko fa meuna jele ñu ne ko bëgg nañ ko xam mu ne xana buñu jang sama khasside day melni dembu ñor ba boko gëseme mu wad boko gëseemul mu wad ponkal ma gëna am lef japp ci ron nga diko gëseem nonu muy wadde buñu jang sama khasside non la ñëriñu yonent bi sallallahu ta'ala alayhi wa sallam di wad kon danañ sant yalla ci ne bërepp bi tam dana fi wacc noni kon lolou dana ko wax ci khasside dana wax ne itam de len namp ci ci man ndax man day jabor la ju barim so te duma mural sama bat nak moy khasside sama bat ma yeen wi ñi nampé ci man moy khasside seug dana diglé lool dana wax ne lu mbir bax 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 te deggu len ma diko wax gisu len ma diko def niwuma baxul de waye yeen bu baxé baxalu len ndax nit ku nekk meewum ndayam mo gën ci mom te yeen may seen nday kon lool limi tektale moy ñu yem ci Seigne Touba surtout jamono ji ni mu yakko ba nga xamne day melni xéewali Seigne Touba yi dañ ko jël soppi ko ñun japp ne ay jafé jafé ta yuridu Allahu bikum al-yusra wa la yuridu bikum al-usra Serigne Mustapha dafa jogal bopam ñew jox serigne bi adde Serigne Touba mamam neena ñu may ñu diglo rek waaw ndax da melne waxtane Serigne Touba mom ak jaamu yalla la du ciagne du ciagne waaw xamna nak bu ciolé amé rek waxtane day ak qasida yi ak alquran ño bokku até ak jaamu yalla la wax joju ñuy faral di wax bis bobé ñuy jang qasida di jang ba yagg am ku joggé ci señ kër señ Massamba ñew am lum dé señ Massamba né ko ay ganang ci kër ga daño def lool rek señ bi daane na ñang mepp taxaw ñu taxaw diko deglu señ bi ne dama Massamba mu ne ko mbacke mu ne ko bayi len fuñu jangati sama qasida yi ngeen ci bërexal ay wax ku ko ci bayiwul de malaakai sawara yi danañ la jël bërexal la ci safan señ Massamba daal di joy ne ko mbacke tuub nañ ko mu ne ko mad nako de ne ko Massamba xana xamone yett jotaay yi ñoyam fuñuy jange alquran fuñuy jange qasida yi ak fuñuy waxtane sama mbir neko fum ci don ci yett yi ba jota yoy yalla sunu borom day tew yonente bi sallallahu ta'ala alayhi wa sallam tew ma tew jota yi bu Seigne Touba tew nak buñ ko manon dañuy baña noy sax wo malaak di raf lima don wax moy ñu gëna dello wat ndukkel Seigne Touba ta baña manam xewal gi ñi yalla defal ba bo la ñuk Seigne Touba ñuy jëfëndiko xewal gogu bay yek ci suñu xol banex bañ ci yëgëti ben jafé jafé ndax yalla défal nañu xéewal gi gën moy lima doon wax légui né yuridullahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra yalla ci nun ak jappal képp la ci bëgg waye bëggul ci nun du jafé dafa am bis jamono yo xamné ni dama tawato nek Dakar di faju mu tombé ak jamono élection yi am ko ma doon wax né ma am bis ma xey nara dem hôpital am ko dem xana tay de do genn ndax rew mi da jax lolé taxone ma don ci def ay beuyit ci sansa dan ne dama tok ñu ñew na ma yow mi jogal xana yow yego tay ne rew ma ngi jax mana ci xana ñom dano rere mbir ne bambay samam rew ta bamba ngi dox sama xol da fay neex li fek ma ngi yek serigne bamba khadim mi gën ñepp sax damay sante kay way li fek ma ngi xam serigne bamba khadim ci yef yi ma jox ba ci mu jëndal ga manan ko amo nday amo bay amo men mam minde fi danuy de ba jeex yow nga sax am bis nak bayit wo wi ma mujjé wax ma bëggon ko dindi ci ngir xam ne ñepp duñ ci tollo pass pass ki ma yaakar ne moko yor ma dem fa ci mom ngir bëgg mu jox mako bama agge mu bekk ci ñew gi ne ma tay de limalay ganale moy dama lay jox ay chèque waxtani Serigne Touba
am yum génné wan mako mayam ci melné man lay tontu mayam ci señ bi di wax ak señ Baye Sarr ne ko Babacar Sarr mu ne ko Mbacké mu ne ko ling may wax de xamna ne deug la ci yow yalla ji ngi may wax waye dikkel tay ji de dana la wax luma meussa wax kenn dana la wan luma meussa wan kenn dana la may luma meussa may kenn daal di yëkëti der bi mu togon ne ko xolal mu xol mu ne ko lo fi gis mu ne ko gis na fi am pax mu sew mu ne ko duggal ci solo xol mu duggal ci loxom mu ne ko lo fi daj mu ne ko daj na fi woggu ban wu deugar mu ne ko genné ko mu genné ko mu ne ko gis nga li mu ne ko wa mu ne ko mo def ci li sun borom tene won adama mi mami adama seen mam ten moy bindé ne ko fi la ko dencion musuma ko won kenn yow kep la ko massa won ne ko Babacar Sarr mu ne ko Mbacké mu ne ko waccal mu delu geejju penku gi ak gok sowu gi yep yengo nonañ te bo waccu danan no fekk fi seigne Babacar Sarr dal di wacc mu delu seigne mu ne ko Babacar Sarr mu ne ko Mbacké mu ne ko juruma kenn juruma mu tollok lolou ma don wax mu ne ko juruma kenn juruma bu ëllëgé ñi ñuy tuddu dima tuddu mayna la ngay seen bay xamne kéro lolou la ko wax kon mom liñu wara déggé ci mom moy kum bolé ci bopam rek da la bolé ci bopam waye kenn tollul num lay bolé ci bopam amna goné guñu mësa yoni mu ñëw ba jup fi señ bi nek bim dégglo muy dégg am riir bim yéro yérno gis señ bi di baganté ci yatti pax pax mo né da koy tim am lu muy wax waye mi ngi dégg mu naan bind minni mi bind denn bi bind sa bop jaar fa sew wacc ci denn bi te yaqku ci sa ngor ga dara néna loolu la dégg señ bi di ko wax seigne Babacar Sarr momi amna bis seigne bi gani nar yoy yi mu da am mu am ci kenn yabal ko ci seigne Babacar Sarr ngir mu fanan gan gi bim ñewé teud seigne Babacar Sarr yeexa ñew bim ñewé nara teud ci kaw lal bi gan gi ne ko lo bëgg bok ak man lal bi mu ne ko wa mu ne ko xana sa xel xalaatu ko ak man fi ma tollu ci ay maqama ci sama digënté ak sama borom wax bopam dal seigne Babacar Sarr ne ko ah man de kudu seigne Touba nangamuma la am fu mu jaa ñu tekkonté ñom ñaar ba waji ne ko dina la ray ci guddigi tabal la sawar mu ne ko baye bo daal di teud ñom ñaar ñu bokk lal bi mu xey mom señ Babacar Sarr fajar mu jog yew def lim wara def julli nek ci lim wara nek bam naaj te koku jogul ñaar ba jogul bam naaje mu ne ah xaarama ye ko mom mi tekko ta ndekete julli suba sax duko def daal di ñew ye ko fek ko mu faatu mu daal dem ci señ bi diko wax naka mu jup señ bi rek señ bi daal di muñ bi ñëwé nako mom kat kang ma bolé lon da melne da faatu señ bi ne nañ wo gani naari nek ci dëkk bi ñëpp mbokki naaram ba ñëwé señ bi ne koku kat dogalum yalla da aksi ci mom ma bëgg ngeen sét ci yeen ku ngeen japp ne dina ko mëna taxaw mu taxaw ko ta ngeen def ko ci armée yi bañ démé def nona ba nopi ba ñëwé ba yépp jall señ Babacar Sarr ñëwaat ci señ bi señ bi ne ko Babacar Sarr sanar bi mom dem gi betana lol de mune ko waaw Mbacké mom de doyna war señ mune ko xana da ngeen amone ab joté mune ko waaw mom de biñuy waja teud dañema duma bok ak mom lal bi mané ko ci lay teud mu tekkuma mané ko ku du señ Touba nangamuma la mu tekkuma néma dama lay ray ci guddigi tabal la séri sawara señ mune ko mba sikko dara ci né lolé mi la waxon nim la ko waxé won ni la ko mané né ko mom da bok ci awliyaullah yi nga xamné luñ ñaan suñu borom mu may leen ko bobé mula waxé lol la ñaan suñu borom né ko malaaka mi ñew ci sansé jël ci ruubi bi mu waxé lol ba malaaka mi ñew la rocc sa ruu yow denc ko malaaka mi ñew sét gisuko ta du dem te yobalé wul ak ruu mu jël ruu ñaar ba yobalé ko seigne Babacar Sarr ko né ko yow kon yalla nga yow mi nga xamné ya man rocc ruu na nit di ko delo lol limi tektalé moy li seigne bi don wax légui ci fi seigne Touba di ag ak ñun bay jël suñu ruu di ko denc nga xamné ngir bañ lor di aksi ci ñun lol nak amna luñ ko ci wara ñukkele moy samal ko suñ bop fexé ba suñ jëm yi yalla tan ñu def ñu ñuy ay mindeef tan ñu def ñu ñuy doomu adam tan ñu def ñu ñuy ay julit tan ñu def ñu ay murid tan ñu def ñu nek ci dëkk bi am ci ñun ñu tan ñum tan ñuy jang khasida am ci ñun ñum tan ñuy deglu khasida am ci ñun ñun tan ñuy deggu ci barabu Serigne Touba war nañu jombalé suñu jëm yi itam ñukoy duggalé fanen su Serigne Touba gëreum ndax ku ko ci def rek xoti nga war ma sa digënté ak mom té day melna lam la doon tan mu to
lolou war nañ ko baye xel tayit lu ne daj nako ngir masna am bis muy tangal café tek ko ci wetam ba café ga tang seigne makhtar sille fa ko diko jox bam teye barada bas mu lak ko mu dadi wiccax seigne bi ne ko saf ñew digel le ko moy jappé ko dara mu dal ko jappé dara seigne bi ne ko makhtar sawara mom kudu sen waj ñeme wu ko ne ko biñ ñeké ci geeg gi bis yi tubab yi daan lak nit ñi dañ ko da ay lo ne ko sa modi touré kérok bam ayé fekk na ma waye dañé ma dama bëgg nga dox sama digënté ak sawar wu ëlëk mané ko dana dox sa digënté ak mom waye makhtar bobu bu waxon wowo sax du ci lak waye da ko wolu ko defa won na ni mom faamu lak dana ko dañ ko jël lak ko bam ñor ñu sanni dana ko waye makhtar ci seen waji bam ayé luñ doon lak ben yoon dañ ko def ñett yoon ngir ne li faagaagal nit ñi du ko faagaagal ne ko dañ ko lak kérok bam melni ak soy ñu ubbi ko nema ci yulup tej ko bayima ca ba defene bu doon luy ñor soyna neena ñu ne ubbet fekk momay julli ne ko kérok bama ne fa tegg sama tank ab sedd topé na ma fa bo xamné ba fi may waxe yow mang ko yé makhtar kurul seen waji ñimi wu sawal kérok lool la ko wax te yoy yep suñ jëm yi motax da na wax né bokku na ci tubaab yi yoy ñu ko da def amna bis bo xamné da am ku ne ki mom li ngeen may ci dimbalé moy ngeen jox mako te wutal ma cin lu meuna def nit seigne bi daana wone cin lolé dé dongu lèr ga ñett ñu am lef ñokoy jokoy jappo dongu lèr moy kubér ga seigne bi dawul wax batu toi dongu lèr ga ñett ñu am lef ñokoy jappo néna amna bis bo xamné ci lañ ko def néna diko xambu diko xambu diko xambu diko xambu ba défé né bu doon luy ñor fimné warna ñor néna waxtu sun borom wi jot ma wax sun borom né ko waxtu dé mi ngi jot néna sun borom né ma dina def ci seen xel luy tax ñu dindi la néna ñu xolanté japp né ñor na fimné ñu daali ubbi daan né wayé kulbet je ak bëreet je ñoo and té lool ñuy wax bour sax def ñu ta rabbi bima yashaa bo ñuy wax amna ñu né fofu la ko talif ci biir ci lool yi ta fofu la wax irham jami'al wara nga xamné ñu ko doon def lool sax da mel duggal na leen ci kon li ñu wara gëna xamaat moy kennal koko ta bañ ko bolé ak dara ta xamné lim ñu defal ci suñu bop mënuñu amna ko ñu wax seigne modou anta bacci lo danaka ci am xel la seigne bi da waxe ak mom da am bis mu ñew ci seigne bi fekk seigne bi yor ab kamil joutal ko mu wax ci mi xelam ne nekete ab kamil des nako joutal seigne bi nako modou anta bacci ma san lu ken seigne mu waxat ci mi xelam ne am xel des nako tontu seigne bi nako inna allaha la yakhfa alayhi shay'un sunu borom dara na bu am bis am mbokam mu faatu mu bëgg mu ñëw ci sëñ bi bëgg mu ñaanal mbokk ma nak dadul am muri mu rus ko wax sëñ bi waye da ñëw rek tok xalaat bimu ko xalaaté tout sëñ bi nak mu du anta bacc tibal fofu suuf jox ma ma ñaanal mu tibbu suuf jox ko sëñ bi ñaan ñaan ba jagg mu jox ne ko yobul waye bo démé dana am kersa lol dé dana rus mu togaat di xalaat ñi dañante ak sëñ bi te joxuñu seen bop sëñ bi ta mëna jaamu yalla lol ta mën ko sellal ndax bu ëllëgé dañu am aljana lolit da ko xalaat rek seigne mi ne ko modou anta bacc musu gi xol ko mu ne ko ludul jeex de ku ne da jeex ak waye cey kon lol rek la ko ton ludul jeex de ku ne da jeex ak waye cey kon masam ñett ñu and ñew ci mom kenn ka da yorum njabo ci kërëm guy bari kenn ka ñaar kep la yor ci kërëm kenn ka kenn kep la fa yor ba ñewé ba nuyo kenn ki ne joxé na nangam ci sama njabo kenn ki ne joxé na kenn diw sangam ci sama njabo kenn ki nga xamne kenn kep la yor te mo yor keureum muy ning nigal xamul num wara def señ bi ne ci geet xol ko ne ko andar ana budé jenn ci keur nuñ ko wara def mu ne tek mu ne ko dang koy faru su del sé di sax dang koy faru su del sé di sax non la daan defenté ak ñoo nga xamne ku tog ak mom rek señ Moussa Halima Gueye ba ci ñoom da da sar ci ñoom señ Moussa Halima Gueye dafa am bi seigne bi wo ko yor am mbind ne ko Moussa bindal ma li da ko tejat te gisuko gisul mbind mi mu dem bindi ko ba mel nam wara mel mom seigne Moussa Halima Gueye bim noppé bim koy andi ni la seigne bi jele mbind ma ni ki la jaar la dox mu jox ko mu duulat ko ci bir nga xamne kenn wër ko gis ba mi ñew nak dafa fekk Cheikh Rafane bim ñewé ba jup seigne bi dal di taxaw seigne mi ne ko ya Musa aqbil wala taqfinaka min al-aminin mu dal di ñew bi ñewé Cheikh Rafal ne ko Musa yow mus nga lol di ana noy bindé lo gisul
mu ne ko yawit yéeme nga lool di ana noy netti loolu fekkewul ana noy netti loolu fekkewul nga xam ne ñoom noonu lañ daa def Cheikh Fall moom mii li sëñ bi doon wax ci moom léegi sëñ Touba kenn du ko xam mas nañ koo laaj ne ko ana loo xam ci sëñ bi mu ne xanaa li sandax bi dara ci guy gi am na bis sëñ bi ne Ibra Fall day bàyyi na boppam bàyyi bokkam bàyyi boroomam ngir man ma defaral ko boppam boole koo ki bokkam marale ko boroomam boole naa ko ñoo xam ne buñ gënuli bokkam it ñoo gën ay bokkam ci moom am na bis am lu am koo xam ne daa am bëggoon ab barkeelu barkeelu ci sëñ bi ñu ne ko da ngay wut lu mel ne li sëñ bi sol ci saahir dem andi ko mu dem wuti ko ñëw jox ko sëñ bi sëñ bi lépp da koo xam naka mu ko téyee ci loxam daan ne lii ana lu dim xaymaam am ñu nar a tontu Ibra Fall jóg ne ko ba nga ko téyee gudde nangam moo doon ab xaymaam waaye bi nga ko xasee téyee amatut xayma bu ko sëñ bi masaane yónni donte fa mu ko yónni dara nekku fa bu ko nee da nga koo gisagul danaan ko maa ngi koy waaje gis waaye mësta wax sëñ bi déedéet yooyu yu ñu war a royee ci moom la mësta wax sëñ bi déedéet mësta diil si ne ko la nga ma yónnoon yóru gis moom moom day wëreelu rek bu ko sëñ bi ne gisoo ko mu ne ko maa ngi koy waaja gis masnay xelli ataaya di ko xellee ci càmmoñ bi sëñ bi ne ko Ibra Fall ab càmmoñ kenn du ci liggéeyee mu ne ko mbàkke cër yépp la war a liggéeyal cër yépp la war a liggéeyal am na bisit mu jël ak kaala ak mbaxana ak dàll ak dem ginnaaw kër ak yatt ñëw ba ci keesuk sëñ bi mu teg ko fa daal di dem waxut dara moom Cheikh Ibra bi sëñ bi julli si julli daal di génn yam ci bi mu ko gisee daa ne ana ku fi teg lii sëñ bi ba ma saan wax kàddoom day riir ba lu nekk ci kër gi lu ne la nga dendal dana la ko jot bi donte du nit nee na léeg-léeg daana wax ba kubéeri ndaar yi ndaa yi day yëkkatiku buy wax kubéeri ndaa yi di yëkkatiku ba du laalat ndaa yi bi nga xamee ne wax na loolu ñu daal di gëstu ku mu doon bi mu julijee ba ñëw mu ne ku mu doon ñu ne ko Ibra Fall dee mu ne nañ ko woo ndax ma wax lu mu ci jublu sëñ bi dawul wax ci ginnaaw kenn loolu ñuy wax jëw dawu ko def dawu ko def dawu ko déglu it nañ ko woo ndax ma wax lu mu ci jublu ba mu ñëwee sëñ bi ne ko Ibra Fall ana loo jubloo lii mu ne ko dama ne ku fi sol lii muy mbaxana mi mbaa nga sol fi lii muy dàll yi mbaa nga sol fi lii muy kaala gi danaa la dóor kii ba nga génne lii nga xam ne li mu bëgg a wax wax na ko tout waxut benn baat bu ñàkk tegin benn baat bu ñàkk tegin yooyu nag dafa am yuñ ci war a jàng yaa xam sëriñ bi yaa xereñ daawoo weren te ku sëriñ ba jobi yaa bari ngëriñ wane wi yaag ngay naxe yaa xam sëriñ bi yaa xereñ daawoo weren te ku sëriñ ba jobi yaa bari ngëriñ wane wi yaag ngay naxe xam ngay dërëm ba xam ngërëm fam nga dërëm jëndey ngërëm lu ma sa xam tabal kërëm ay junne daal nga daan joxe sëriñ bi maslaam yi nee na mu ne sawara da dafee ñëw di ma laaj wàllam ci sama ñooñ ma xamal ko ne man amoo wàll ci man ndax awma luy lore bam naagu ba man ma ginnaaw ma ne ko xanaa nga dem ca Ibra Fall ñëy diingat Ibra Fall bu ëllëgee nga xam ne ñooy sa cër bu la ko bu leen jéggalee na nga xam ne moo la ko xañ nee loolu ko wax bu leen jéggalee na nga xam ne moo la ko xañ nii ñu ajoo ci sëñ Touba ñun nit ñi itam noonu la malaayika yi ajoo ci sëñ Touba di ko siyaar loolu bind na ko chakarani inda jamihi jundihi raamoo siyaarati maan min hindihi am na bi sëñ Amsatu jaxati sëñ bi woo ko mu ñëw fekk sëñ bi ci melokaan woo xam ne jàpp na ne waru ko caa fekk mu génnaat sëñ bi ne noonu naa koo ko xam sëtoo dégg leen sëñ bi ne noonu naa koo ko xam sëtoo mu ne ko waaw mu ne ko agsi na mu ñëw nar a toog ci wetu càmmoñ gi sëñ bi ne ko doxal nii te ñëw ci wetu ndeyjoor gi bi ñëwee ci wetu ndeyjoor gi toog ab diir sëñ bi ne ko am sëtu mu ne ko mbàkke mu ne ko ku amee puutar te mënoo jam mbaa boo mënee jam ñeme woo ci àll bi da ngay seet dànn bu mën a jam te ñeme ci àll bi nga jébbal ko say puutar
ne ko yeen ñima jébaloon seeni poudre day soyu leen ndax duguna all bi rebbina ba ñew li amon njariñ ci all bi lepp andil na leen ko dara desatul luddul setal loxey ba mëna jëfëliku ci rebbum señum sëtt ne ko mbacké de buñ ko sañoon dagaan la fofu señ mi ne ko sañ ngeen ko mu ne ko nu ndey mbacké tak gi yalla nuko bindé ba taxna mënu no sét ta suñ tak gi kat xajeemul sa sét gi ta sa sét gi sutural na suñ tak gi ma bëgg nga yërem no sarax nu dimbalé nu banul mëna def jëfëliku ci rebbum señ mi ne ko non la soobé sa borom danako am sëtt lool sax da taxuton ma di la wo dafé gar rek dafé gar lima la don doye moy sayyidina jibril legui la fi joge ma di la xamal ne lu wessu tay soko fi gisate siar sima ko fi andi waye du len ndigal lumuy jele fa sa borom dima ko andil mba xam xam bu may xamal ci ndax li dess ci limay sekk ak sa borom seppi ne ko ci bam set wicc ta bu ko ci wanon lu tolne sarra dana ruuy ba melne kawar bu ndubal ci tal ne ko am satu muné ko mbacké muné ko li dess ci aduna day bokalé gi sa borom gëna bañ moy tuddu ñi di ca tek kenen mba du ngeen ko def muné ko fasu ñuko yéne señ bi dem ba am lu muy bëgg waxaat da di jël kala gi tek ko ci gimin gi ne ko li dess day sa borom da neumul mu feñ fi waye ba boba loli la tontu señ am satu masna wo mam cierno ne ko cierno buñ tuddé yonenté bi sallallahu ta'ala alayhi wa sallam lu ngeen wax ñu ne ko dañuy wax sallallahu ta'ala alayhi wa sallam alayhi salatu allah señ mi ne ko man nak daal di joxagne bopam mu ne ko xana nga dimbalañu ba fuñ la tuddete ñu xam li ñuy wax mu ne ko fuñ ma tuddete da ngeen di wax amul morom ndax ku ci jakk ci yeen woma ba nga am aajo woma da nga xamne awma morom da nga xamne awma morom loolu da nako digle su ngeen gisee fuñu tambali di wax bismillah loolu dañ leen koy baxé da am ko xamne kuñ wax señ madja da am bis mu am ko mbokal ñuy jëfëliko xamna turam koko daldi rahasu banop dalne bismillah khalid ibn walid mu daldi teye lo xamne ko lo ci djublu mu ne ko daño wax ne loko lekale mu res mu ne ko man de bokku na mak mam cierno ibrahim fati rahasu banop ne bismillah khalid ibn walid mu teye sama loxo ne ma lo ci djublu mané ko daño wax ne loko lekale mu res mam cierno ne ma bokku na mak seigne touba de rahasu ba tibbu mu teye sama loxo ne khalid ibn walid mu teye sama loxo yeleb tibba ne ma ana lo ci djublu mané ko daño wax né loko lekale mo res sëriñ bi né ma cierno mané ko mbacké mu né ma fu ngeen nété bismillah sama tour képp la yalla di dugg sama tour képp la yalla di dégg kon ñun lépp lañuy wax wala luñuy def dañ ko war tambalé bismillah barké borom tuwa ñu xamné itam liñ am daana wax né yeen sama talibé bu leen jël seeni njur diko wër ci am ci ay dem jor bu leen jël seeni njur diko wër ci ay dem jor ndax sama ben talibé bu né mo ñaari sahaba yoonenté bi ñoyam amna bis señ malik bassine ci ak señ mor hadisi señ bi ñu ñew siaré señ bi dañ da def buñ koy siaré lu mat fukki meter lañu ram bu len yewé ñu ramat du tol non dogu jox bes ñu def ko nak fek fa sonu fadja bañ ko defé ba jox señ mi ne sonu fadja ñaar ñi xam nga len mu ne ko dedet fek xam na len waye ñom bu ñeké ci señ bi duñ bëgg xam dara señ mi ne ko ñaar ñi de rasulullah sallallahu ta'ala alayhi wa sallam da bëggoon lool ñu bok ci ay ñeñam waye man la ko yalla jagle te ñaari talibé serigne touba la serigne malik bassine ci mom amna bi serigne mi ne ko demal wutal ma matum sump yaak say ñeñ bam démé ba ñew kenn ku ne da nga samp saw say tok ci wet ga ndax bobu serigne bi da nek ci biir gennu gu bam genné kenn ku ne da nga teureul saw say tedd ci wet ga mu daal leen wër ñew taxaw ci wetu penku sowu gi jublu penku ni ñu def dan leen na ngeen sante yalla seen borom bu baax mom mi leen taxa bëgg dara yabal leen fa am dara xir leen ba ngeen def fa seen dara na leen woor ne da ngeen am dara ñun tamit yalla nu yalla defal dara ci dara dara yoy yi nit na ku ko bëgg wara xam ay digleem ak téréem serigne touba luddul lu yalla digle digle wu mësa am complexe itam ci def ko ak fu man di doon amna tubab bu ma sa ñew fekk señ bi yor ab kamil mu ne ko ma rabbu al ma sa tere bi señ mi ne ko tere bi ku setut du ko laal ma xol lo xam ne ko man de midi jotagut te ci suba ak legi sanguna fi ñaari yoon señ mi ne ko fa sa sobe nek sa loxo mënu fa ag ndax innamal mushrikuna najas yefere mushrikuna yep ay sobe lañ da na wax ci digantem ak tubab bi amna bis ñu wo ko wo yu bari ñu ka da wo ci ñur ñaarem am ko ne mbacke de fini war nga wax ak ñom ndax ñing lay li mom dafa metti magum jëm fuñ toll diko wo
seug mi ne ko len luy luy nuru lor de du bayiko ci ñom jëm ci man ndax sun borom mi ma bolé ak ñom moma xamal ne ma da tégué te téggina te nangotuma ko tek ma da tégué te téggina te nangotuma ko tek serigne touba mom nak amna bis am ku ñew ne ko ñaanalal ma ñaan ñi ci seen sey bi ndax ñu jubo seug mi ne ko témalé na ñaanal ñu jub ba nopi dooro jubo ne ko xana xamone yaq go gis ci aduna ñaar ñu jubo te jubu ñu ñoko yaq amna ko ma sa ñewit ne ko ñaanal ma tak sama doomi ni jaay sangam señ mi ne ko jërul naan ndax jigen ñatt kep la ka nga xamne bako yalla bind ya tax ak ka nga xamne bako yalla bind taxo ak ki nga am wal kanen am ci wal ki nga xamne bako yalla bind ya tax bo yoré ya ko yor bo yorul ya ko yor ken mën la ko téré yo ki nga xamne bako yalla bind taxo bo yoré do ko yor bo yorul do ko yor ken mën la ko taxay yo ki nga am wal kanen am ci wal lu ngeen yag yag bis dana ñew ngeen taggo kanen fa ñako yatt yoy kepp ci am jurul ñaan masna laaj ma ngi itam ne len dugum mom ana luy mbokam ñu gëneuf gëneufal wax lu leerul mu ne len ciox rek kay mbokam waye ak ñaka mëna and tax ñu jël ciox sanni fele jël ndawal bo le dugub te bokku ñu adam ak awa ak bokku yalla koy def waye ak deggo moy degg ndax ci les mëna andé masna wo cheikh si itam ba ñew mu ne len yeen ñi nit ñi ñew ci yeen di jéblu ci yeen ma ngi leen xamal talibé yi juru leen len talibé yi jëndu leen len talibé yi japp leen len ci tole xaré talibé yi duñ seeni jaam talibé yi ay sam kep ngeen ci ab sam bu xeye di sammi des na ko bindal ñaari ra bu mu reer bu mu ruur ku fexé ba sey talibé reeruñ ruuruñ yowmal qiyam ci santante ngeen muju waye ku saggan ba sey talibé reer wala ñu ruur yowmal qiyam ci jappante tere baan ngeen muju lolu señ bi da na ko diglé da na wax ne itam bar saq barab la bo xamné yaar yi kep fa am maw ak fuyu da ne bar saq ku fa tabbi ta yor dara da ngay fuyu ak mom do ca may kenn na xamoo kañ la bis penc di taxaw neena ku fa yorul dara bo deme da ngay xala maw ba kero bis penc di taxaw ndax do am lo dundé da na wax ne doomu adam ñent yi kep la am jëmmam ay bokkam alalam ak jëfam neena sa jëm so demé ba xameto ñamu neex xameto jongama ju rafet ñak nga sa jëm say bokk fa dess say bokk buñ la taxawo ba nga genn aduna ñu jébbal sa borom ñak nga say bop sa alal fa dess sa alal jojé nak lo ca defuton ca yalla na nga xamné ñak ngoko sa jëf fa sa jëf jojé nak yar kep la jenn muy ju rafet ba muy ju baax budé ju rafet mu and ak yow ba aljana budé ju bon nak mu and ak yow ba ca safa am wal hiyasulillah daana wax ne touba ba ma fi ñew yaara ma fi taxona ñew daw nit ñi ak daw li ci loxoy nit ñi ba ma fi ñewé yaara ma fi yaar la fi fek wende ak isaawa ba ma fi ne jang yaara ma fi fek ku yalla kep ñor ak ku yalla ku aduna ñor muy mbo yalla ñaar ñoñu na kenn jéxaluma ci ndax ki yalla kep ñor dana ko wamat bané ko yalla ngi ki aduna kep ñor dana ko xep aduna waye bu ëllëgé luma yalla jox bama koy sédd ak sama ñoñ bu ma xol ay bëd ndax lañ sékkon jox na ko tamay aduna nañ fexé nak ba bokku ci ñi nga xamné yalla ay tax ñu and ak mom kon liñu daanel rek moy ñu gëna xamaat suñu bop ta xamné mom mësta bañ ñukay netti dara amna bis ab tubaab ñew ci ndiarém wax mag ñi ne leen ki de dama ko soxla waye xamon nako bu baax ci tukki geej ga la ko xamé won señ bi biñ ko waxé señ bi mu ne kon de bay mo ñu ubbil ko ta yaatal ko mu aksi ndax nun loolu wolof di wax ku say xam yenn ko baye bo fabu nun loolu deluñu ñun fusuñu xam yenn ko ñu lal kendal ñun fusuñu xam yenn ko ñu lal kendal amna ko ma sa jeblu ci ko xamne da jënd ak ndawal jaar ñaarim señ bi jité ko mu dem nak kërëm di lak ndawal ga mënta ñor mu dem ci serigne muhaddamam di ko wax fekk fa bayam bi mu ko waxe serigne muhaddam mi ne ko fo jaar mu ne ko jaar na ci koku ci kër gu maggi de mu jité ma mu ne ko kon du lak ndax koku mu jité do lak mu daal koy sanni ndawal ga ne ko kon de dem na ca mom bayam ne ko taxawal mu taxaw mu ne ko na la woor ne bo deme ci mom li doxon sama digeunte yow muy ak njurel dañ na bis ni ko tay mu ne ko wa baxna waye da dem bim ñewé nek ci señ bi ab diir baye bi taw di metti am ñu fa ñew ne ko sa baye da taw ñu bëgg nga ñew yor mu ne len mom kat liñ seppon ta moy ak njurel te dindi won nako kon duma dem ñoña dem ci señ bi wax ko señ bi woko bam ñew mu ne ko bañuy wax wa saynal insana bi walidayhi husnan tay taxon ñoo diko wax wajal ta dem dadi yëkëti yaari mbuus jox ko ne ko ñaari mbuus yi nak amoo sañ sañu tekki ci benn li fe ngay àgg boo àggee nag am nga sañ sañu tekki benn bi
waye li fek jeexul amo sañ sañu tekki bi ci dess bam agge mo tekki ben ba fek ci ciéré ak sondel mu jël ciéré ji di ci dundal bay bi bu guddé mu koy talal ci sondel ba sondel bu mujju ba di fay la ro bay ba di gennat mu tek mu sañe tek be ci dess bam ko tekke fek ci ay cangay ak ñaan mu wajal ci bay bi ñu denc ko ba nak mu andagu jël da demat ci señ nak mu ak sey rek señ mi ne ko xana waroti nga de mu ne ko waaw mbacke waroti na de mu ne ko lo ci xamul tay ji la jengum sawaram dañ ta ci yow la ko am tay ji la jengum sawaram dañ ta ci yow la ko am xamna buñ ko topé day bari rek waye liñ ci doon def lepp diñ ci djublu ak jaamu yalla lima la wax ne waxtane señ bi ak sop ko ak diko way moy sama tol bi may faso sax di ci bay serigne bu mag bi nak ku koy waxtane lu yalla digle ngay weyel ci diine yalla waxon ci alquran de len sante ci wax xewali bur defal len ta neena moy xewalu yalla bur bi li leer na ko xolam ragal borom ñu daane len ko denkaane bi nga xamne dañu bëgg buñ koy waxit kenn ku ne japp ko ngir man ko jarri ndax wax du ciegi ne dañu war di wax rek ngir ne diw da mëna wax wala diw da xamne wax waye li am solo moy li ñi wax ñikoy wax diko dundu ñikoy degg diko jafé lañ ca man nga señ bi lool képp ko taxone di wax amna bis muy wax sax am ku ñew ne deglu leen señ baangi waxtaan mu ne ko dedet waxtaanuma de damay jangalé ne ko waxtaan moy ki wax ñu tan ca jenn man damay jangalé daal nekk ca loolu ba yag am nar bu ko ne hadha min khawlim nihata illahi ndax li ngay wax da bok ci wax ibn ata illahi señ mi ne ko la min khawlim nihata illahi innahu min ata illahi wama kana ata rabbuka mahsura li bokku ci wax ibn ata illahi mi ngi bok ci may yalla ta may yalla kenn duko takku fen jangalem yoy nak da am bis mu wote mom señ ci jollof la bam fay joge da wax señ makhtar penda jang ne ko buñ julle ge ba nopi nga dajale fere yi ndax damay wax ak ñom dañuy waja delu ci rew mom ma bëggal leen ab yobal bañ julle ge ba nopi señ mi ñew ne ko ndax ñepp ñew nañ mu ne ko ñi ëpp ñew nañ señ mi ne bismillah kon na ma leen di denk dama bëgg ngeen xamne juroom ben ngi ni yo xamne ku ko bëgg ci yeen faaw ngay def juroom ben ku bëgg jégué yalla ci yeen nay jang alquran ku bëgg mucc ci mbugalum bammel luma am nako delo yalla sun borom mi ko joxon ku bëgg ay andando ku bëgg mucc bum togn mukk kuy togn di mucc te kenn mënu ko mussel ku bëgg noppal mum fay ak togn kuy fay ak togn di noppal te kenn mënu ko noppal ku bëgg am ba dotul ñak luma am nako delo yalla sun borom mi ko joxon ku bëgg ay andando na jaar ci aw yoon ku jaar ci aw yoon da nga dab nit ma nit dabla na len wor ne ñaar yi rek fi nek aw yoon aku ñal ku jeerul ci yoon yi ku ne yaang ci ñal ñal wi nga xamne nak lu upp ci nit ñi ci lañ jaar te waccuñ ko la leen bëgg xamal fami mujjé ka ca jaar te waccu ko ku jaar ci ñal dey te waccu ko da nga dox ba son te do jottu dekk ba nga wésu dekk di wéy te ñal wa ko waral pak dana la fël dekk dana la jam do for dara te lo reer le kenn du ko for di la ko jox kenn du la dab itam di la yobale da na dengeen ñu ne wa mu ne kay leen ma wax leen nit ñi jaboté ba la ngeena jabot bimu ko waxe señ makhtar penda jang daal di yuux wacc ci bi yam yoron ne alhamdullilah lol di tax na ñu xamne dañ am ak njabot ndax ñom neena biñu and ak señ bi dañu jappone dañu joxe seen bop te duñ am ak njabot dañu and ak mom non rek señ bi nako waaw waye bu ngeen ci agge ba yirif lu toll ni fukk mba ñaar fukk jëm kaw nga xey bis wo leen ñepp ñew nga digal leen la nga leen wara digal ta yalla rek tax téré leen la nga leen wara téré ta yalla rek tax juroom ñent yépp gantu la nga diglé kenn rek nangu ko ca def bu ko xébé sa bop japp ne yamutul kilifa bu leen ko yedde ñoomi japp ne ñoomati du surga sante ko yalla sa borom mi la bind len te tane wula ci ñom ndax wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun la wax ta bam ko waxe ba nop manon na dag ab ya tek ca ku jadd ci yoonu mu tek la ci sansa te defuko daño lank lim len digal te man nako fa kam ta fatal ayni ndax mo momi jaamam sak len bind len te yow momo len sakko len bindo len dañ la sagar rek jital la sen kanam kon muñ gi ci yalla am de len ku ci am de ngeen ñu ne waaw mu ne kay len ma wax len ni ñi yore jigen ba na ngeen ko yor dana ñom jigeen ñi de da am ñent jikko yu nekk ci ñom yu tax ñu naqare yo waye yeen goon yit da ngeen yor ñent jikko yu tax ngeen man leena yor ta balay lool ngeen jappé leen gone yu gaaw am yel manam gone yu gaaw mag dana ana ñent jikko yu nekk ci jigeen ba tax mu naqare yo neena dalay togn ñeuk la mer du la gëreem du la yëreem dalay togn ñeuk la mer du la gëreem du la yëreem neena ana ñent jikko yu ngay yor yo ba tax nga man ko yor dang koy manal diko muñal di jëlale tay jéggal dana na ngeen bayyi kuñ ci joxate soxla nga japp ne ab jaam lañ leen jox duñ seeni jaam jaamu yalla lañ dañoo bëgg ngeen and di jaamu yalla ci dëgg kon lu ngeen leen di digal na fekk ngeen jitu ca lu ngeen leen di téré na fekk ngeen bayiko ta togn guñ leen togn lu mu reey reey na ngeen leen ko jéggal ta xamne yeen nga togn yalla lu ko tam ngeen leen ko jéggal
té ñu ngi leen ëppé doolé ba mëna fayu ci ñom yalla ëppé na leen doolé nuko raw té téewul mu leen jéggal kon dé leen jéggal ni leen yalla di jéggalé dégg ngeen ko ñu né waaw mu né man ngeen dem bañ joggé bay dem mu né leen kay leen ñu mu né xam ngeen lutax fama toll di leen diggal lu baax ta bëgg ngeen di ca sax di leen téré lu bon ta bëgg ngeen diko bay ñu né ko bëgg nañ ko xam mu né day def né bo nekké ci lu baax ta sax lu lopp safan jégé jégé jërul tit jërul mustu jërul daw taxoko jox saw yon neeku ca daldi wëlbeeti ko yam ci xeex yi ni leen yeen ñi nit ñi ñew ci yeen di jeblu ci yeen ma ngi leen diggal rik way fufi way baye ko te ci barap dik ci kenn ci yeen ñe ko joxna ala sama bop ad nak alakhira na nga samonté ak baat bobu mu la wax ba fu ngeen mëna yam bu mu xamati loko gëna bëgg lu wessu yalla suñu borom da ne wassalamu alaykum wa rahmatullah wa assalamu alaykum wa rahmatullah ñu jéglu bu baax jërëjëf jërëjëf cheikh abdul khadir mo bay cheikh